TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 € dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. Chers amis, fidèles internautes, vous qui avez choisi la chaîne des grands événements VIP People TV, s'informer juste et vrai. nee naa leen su ngeen abonné ba noppi bu leen fàttee bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo tey nag ñu ñëwaat leen ci beneen numéro ça se discute nee naa leen ça se discute dañ koy waxtaanee lu tax ñu koy waxtaanee ay xibaar la yu soxal askan bi te ñun saa su ne suñ fi toogee dañu war a toogal fii askan bi jox leen ay xibaar yu leer yoo xamante ni kenn du ko laam-laame ba noppi ñoom ñu gindi leen ci moo tax tey ñu indi leen beneen numéro ça se discute lan la ñu war a discuter tey dama bëgg ñu dellu ci kii nga xamante ni mooy Khalifa Sall ak Karim Wade xam ngeen ni fan yi ñu génn yëpp turu Khalifa Sall ak Karim Wade mi ngi ci la toile de la presse sénégalaise mi ngi ci la toile de la politique sénégalaise mi ngi ci bopp ñëpp mi ngi ci gémmiñu ñëpp lu tax mu nekk ci gémmiñu ñëpp lu tax mu nekk ci bopp ñëpp ku nekk xam na ni que kii di Khalifa Sall yoon daf ko daanoon kii di Karim Wade yoon daanoon ko ba tax ñu ñàkk seen éligibilité mooy seen droit civique soo déggee loolu nag maanaam mooy mënu ci woon bokk ci élection te mënuñu woon woote ginnaaw loolu nag le président de la république Macky Sall wootee dialogue bi mu wootee dialogue ñu dem ci biir bi ñu demee ci biir ñu xool lan moo leen tere bokk ci liste électorale yi ak lan moo leen tere woote ak doon candidat ci élection bu mu mën a doon ci biir loolu nag ci dialogue bi yaakaar naa ni soppi nañu li nga xamante ni mooy code électoral bi code électoral bi nag ay ponk la yoo xamante ni dañ ko toog waxtaanee ko ba nga xamante ni am na luñ ciy soppi mais biñ ko soppee du caagin ka dañ koy appliquer sur le champ ndaxte dañ ko yóbbu foofu ca pencum ndaw réew mi ñi nga xamante ni askan bi ñoo leen fal ñu toogal leen fa ñu xool ndax dinañ ko voté wala duñ ko voté ginnaaw loolu la ñu dem voté ko biñ ko voté nag muy si seen première session plénière extraordinaire ci assemblée nationale ñu xam ne ni que muy benn loi boo xamante ne suñ koy voté maanaam 1/5 la maanaam sur 165 députés foog 99 yi voté ko ginnaaw loolu nag woote nañ ko mais dafa am ñoo xamante ni bokkuñu ci woon dañoo geddoon salle bi mais loolu yëpp amul importance li am importance mooy kii di Khalifa Sall ak Karim Wade retrouvé nañu seen éligibilité mën nañu delluwaat ci liste électorale yi mën nañu nekk candidat ci élection bu nekk lu tax ma ne ça se discute tey nag mais dafa am loo xamante ni foog ñu waxtaane ko du loolu kese mooy tax ñu doon candidat ci élection bu mën a am Sénégal ndaxte ku nekk xam na ni candidature yi dañ koy déposer ca conseil constitutionnel mooy saytu dossier candidat bu nekk ndax respecté na charte ak norme yi nga xamante ni tëral nañ ko pour nit koo xamante ni am nga 35 ans de nationalité sénégalaise nga xamante ni accomplir nga ko pour ñu mën a valider sa candidature ku nekk xam na ni que réew dafa tegu ci ay charte ak ay ponk mais donte Khalifa Sall am na éligibilité Karim Wade am na éligibilité waa PDS ñi ngi naan tey am nañu candidat du kenn ku dul Karim Wade waa Taxawu Sénégal am nañu candidat du kenn ku dul Khalifa Sall mais nag dafa am lu ñuul ci soow bi donte retrouver nañu seen ay éligibilité mais dafa am ay amande yu teg woon ci seen ndodd amande yoo xamante ni biñ leen tëjee yoon daf ko teg ci seen ndodd amande yooyu ñu amal ko réewum Sénégal muy xaalis boo xamante ni dañ ko war a delluwaat ci trésor public Sénégal moo koy jëfandikoo doomu Sénégal di ko jëfandikoo askanu Sénégal di ko jëfandikoo est-ce que Khalifa Sall fay na amandam est-ce que Karim Wade fay na amandam donc loolu foog ñu discuter ci moo tax tey ñu indi leen ça se discute ndaxte amande yooyu képp koo xamante ni fayoo ko ci Karim Wade muy Khalifa Sall sa dossier su demee conseil constitutionnel kenn du valider sa candidature te sénégalais nag dañuy dem ba ca cappaandaw ga ñu ne validé wuñu candidature Khalifa Sall validé wuñu candidature Karim Wade ñu ne non dañ leen jaay doole dañ leen bëgg a éliminer non dafa jot tey Khalifa Sall taxaw ak askanu Sénégal xam na ni que retrouver na éligibilité am waaye fay na amandam ci trésor public jot na reçu mi ngi nii mu leer ci boppu askanu Sénégal yépp jamono ji ñu toll ndaxte demaguñu ci dépôt candidature yi azalikal Karim Wade aussi ak waa PDS def noonu ndaxte suñ ko deful bañ fay seen amende ba déposer candidature jot
dinañu taxaw ci kanamu askan bi bëgg a indiwaat beneen polémique te askan bi day fàtte ni que biñ leen joxe seen éligibilité dafa am loo xamante ni dafa war a teg woon seen ndodd muy amande yi te amande yooyu foog ñu fay ko tant que fayuñu ko mënuñu nekk candidat fii ci Sénégal. comme ni mu leen ko waxee ñoom ñaar pour ñu mën a doon candidat participer ci élection yi foog ñu matal seen ay parrainage fay amande yooyu donc dafa jot fii ñu toll ni ci jamono ji au lieu que ñuy politique nekk ci plateau yi di expliquer retrouver nañ seen éligibilité mais nañ ñu leeral ci wàllu amande yooyu est-ce que fay nañ ko wala fayuñu ko ndaxte fii la mën a leeree ci bopp askan bi su dee fay nañ ko ëllëgal ci biir suñu déposé seen candidature su amee ndigg sërëx bi leen ci bëgg a teg askan bi jóg taxaw xeexal leen mais tey suñ ko fayul bëgg leen nërmale askan bi dem ba nga xamante ni ca cappaandaw ga ñu bloqué leen foofu après ñuy indi ay tension politique ci Sénégal je crois que ne Sénégalais yi jël seen responsabilité ndaxte dëkk dafa am tegu ci ay charte ay loi ak yoon kon yoon li mu leen wax nañu respecté loolu Khalifa Sall na fexe fay amandam boobu Karim Wade fay amandam boobu ñu taxaw ak askan bi def point de presse wane ni que ñëpp fay nañu seen amende su boobaa ñi xam ne ni que ñii kat mën nañu doon candidat en 2024 aux élections du 25 février incha allahu rabbi ba tey beneen cas am na ci muy Bougane Gueye Dany gëm sa bopp moom it ku nekk xam na ni problème mu parrainage da ko doon téye waaye bii yoon mën na matal ay parrainage am mais bu leen fàttale ay jamono yu weesu fisc ak impôt et domaine tëjoon nañu ay compte des médias pour lan ay impôts yoo xamante ni fayu ko est-ce que Bougane mi ngi en règle avec les impôts et domaines est-ce que Bougane mi ngi en règle avec les fiscs ndaxte su ko nekkul aussi su déposer candidature am même su matalee ay parrainage am suñu gisee yoral na askan bi ñaar dërëm bu Mali dañuy bloquer candidature am kon donc loolu aussi foog ñu leeral ko nit ñi balaa ñuy dem ci campagne électorale nee naa leen souvent homme politique yi dañuy nekk ci loo xamante ni ay naxasaale la di ko nëbbe dem ba ci cappaandaw ga ñu bëgg a accuser l'État kon donc je crois que pour candidature yi nañu xool ñi nga xamante ni dañu amoon problème ak justice ñu mel ni Khalifa Sall Karim Wade ci seen amende tey ku ci mel ni Déthié Fall nee na candidat la mais Déthié Fall aussi amoon na condamnation de 6 mois avec sursis dañu xool condamnation boobu ndax permettre na ko mu nekk ci liste électorale yi wala permettre ko mu nekk ci liste électorale yi donc loolu aussi c'est à vérifier ndaxte condamnation avec sursis pendant 6 mois dañ lay rayer ci liste électorale yi pendant 5 ans kii di Malick Gakou aussi il avait ce même problème avec la justice donc ñoom ñëpp nee nañu ay candidats lañu mais est-ce que leeral nañu askan bi wàccoo nañu ak charte amuñu dara lu leen tilimal ci wàllu yoon donc mu doonoon premier point bi ñu leen doon ci élection présidentielle yi ñu dem di 2024 surtout ci candidature yi seen dépôt ak conseil constitutionnel. Toujours dans Ça se discute sur VIP People TV la chaîne des grands événements s'informer juste et vrai dañuy dellu soit ci beneen point boo xamante ni gis nañu kii nga xamante ni mooy Barthélémy Diaz yëkkati na ko ci point de presse bi mu amaloon foofu ci mairie de Dakar ginnaaw bi ñu respecté parité bi am ay soppeeku yoo xamante ni indi nañ ko ci bureau municipal yi yaakaar naa ni loolu am na ci ay bureau municipal yu bëri ndaxte dañuy wax ni que nit ki foog nga respecté parité bi maanaam ci vote bureau conseil municipal bi mais ñu bëri ci ñoom respecté wuñu ko woon ba ñu demee ci yoon moo leen jébbal kayit ne da ngeen koy respecté par la force ay collectivité territoriales yu bëri def nañu ay changement jurul coow mais bu Barthélémy Diaz bu mairie Dakar dafa jur coow digganteem ak ki nga xamante ni mooy Abbas Fall nekkoon ci parti Pastef te ñu tas ko jamono ji ginnaaw biñ ko respecté parti bi beneen adjointe bi mi ngi jógee ci taxawu Sénégal indi na coow indi na polémique indi na ay guerre interposée ñi ngi ciy waxante lu ñaaw ñii di traité ñii ay traître ñii di traité nii ay traître muy côté ñi bokkal Ousmane Sonko ak ñi bokk ak Barthélémy Diaz lu waral loolu nag dañ ciy dellu si tey parce que nee naa leen dëkk dafa tegu ci ay charte tegu ci ay loi ku nekk xam na ni Barthélémy Diaz taxawu Sénégal la bokk Khalifa Sall la yàgg soutenir ñu bokkoon ci coalition Yewwi Askan bi ak waa Pastef waa PUR ak ñeneen ci biir loolu nag si la ñu demee élection municipale gagné mairie Dakar Barthélémy nekk foofu mais respecté wuñu woon parité bi kon dañu delloowaat yoon li mu laaj ñu teg ko ci yoon gis nga loolu nag loo xamante ni waroon na ci métti Abbas Fall ou bien ku bokkoon ci parti Pastef ndaxte ñoom ñooy woote état de droit ñoom ñooy woote juba ñoom ñooy woote lu tegu ci yoon kon loolu su amee tey ñoom waruñu ci am sikki waruñu ci am sàkk lu tax ma wax loolu parce que Abbas Fall bi ñu ko destitué ñoom ñëpp dañuy traité Barthélémy Diaz de traître Barthélémy Diaz traité leen ñoom it ay traître lu tax mu traité leen ay traître parce que dañu àndoon ak Khalifa Sall bi ñu àndee Khalifa Sall ci coalition ñu xeex am li ñuy am yëpp ci seen ay charte ak ay ponk ñu wax ci ay kàddu
bokk na ci tey naka la ñuy def ba Khalifa Sall nekk candidat retrouver waat ay droit am ci liste électorale yi naka la Karim Wade di def ba retrouver waat ay droit am ci liste électorale yi kon loolu su jotee ñu war ko wote ñu dem ba assemblée nationale képp kuy député bu bokkoon ci Ousmane Sonko di Pastef nga génn bureau bi dem sa yoon képp kuy député bu bokkoon ci PUR bu Moustapha Sy nga génn bureau bi dem sa yoon je crois que waroon nañu ak seen kàddu yu ñu waxoon bi ñuy teg Yewwi Askan Wi donte meree nañu Khalifa Sall mais mënoon nañu sàmm seen kàddu diggante seen askan que li ñu waxoon ne que lii dafa bokk ci seen ay ponk yu ñuy xeex nga am ay ponk yi ngay xeex ba yàlla indil la jàmm ponk boobu ñu war ko régler yow nga ne doo régler problème boobu je crois que su dee warkat am na waa Pastef la ak waa PUR kon Barthélémy Dias a raison sur toute la longueur dama bëgg ñu seetaani benn vidéo dellu si waat compromis la c'est-à-dire nen dañu def élection législative élection locale def élection législative ñoom ñëpp ku ci ne tous les leaders da Yewwi ku ne waxoon nga ne léegi nag charte bi la ñu waxante woon ku ne respecté la ko mooy tey dem nañ ànd nañ élection locale gañ yàlla may ñu autant de maires yi dem nañ élection législative ñu am autant de députés donc élection présidentielle yi na ku nekk dem waxuñu woon loolu. si. Qui a été le premier à déclarer sa candidature? C'est Sonko. ñoom ñëpp ñu nangul ko te c'est normal. oui parce que xam nañu léegi jeex na léegi nag ku ne mee ngi dëpp élection présidentielle na ku nekk nag xam ne ñi bëgg nekk candidat nañ nekk candidat ñi bëggul nekk candidat bu fekkee ne gëm nañ ne dañu war def alliance ak ku nekk ci biir Yewwi te nekk candidat tu es libre loolu ñoom ñëpp waxoon nañ ko mais il a fallu aujourd'hui que lii moo leen départage c'est un dialogue et durant le dialogue ce qui a été dit est clair ñii nee nañ duñu dem ils ont raison de ne pas partir ñii ne dañuy dem ñii wax ne dañuy dem ne li ñuy wax mooy ñun bëgg nañ bokk élection te pour ñu bokk élection la meilleure voie pour bokk ci élection yi mooy d'aller participer au dialogue. oui je pense que loolu waruñu mën a indi fissure au sein de Yewwi c'est ce que je pense ku nekk waroon nga dem en gentleman accepter la position de l'autre ñoo def ko ñii tey demuñu mais ñii dem nañ ñii dem tey ñii demul revendication yi ñu bëggoon et si biir revendication yi c'était que Khalifa Sall et Karim Wade participent aux élections aujourd'hui ils vont participer sans qu'il y ait combat ni rien du tout ils ont participé au dialogue aujourd'hui les gens sont prêts à ce qu'ils participent aux élections donc ñoom ñëpp à leur niveau waroon nañ d'accord ci li nga xamante ni ne tey génn na ci nga xamante ni mooy dialogue bi mooy kat ñun ñi demul gis nañ ne tey il fallait ñu xeex pour que Karim Wade qui a été une revendication Khalifa Sall te loolu il faut le reconnaître chaque jour chaque fois bu ñuy def dañ naan seen point Khalifa Sall ak Karim Wade dañu war a bokk élection waaye léegi comme yàlla indi na leen voie bi gën a simple c'est à travers le dialogue jusqu'à ce que Khalifa Sall ak Karim Wade gisuma woon tey les raisons de cette fissure entre Yewwi et l'autre partie de Yewwi à savoir Taxawu maintenant c'est il faut pas en vouloir à l'autre c'est-à-dire aujourd'hui ce que Bougane avait vécu quand le Yewwi a été mis en place ñu di ko tey di ko xaar tey c'est le cas de Barthélémy Dias qui a combattu xam nga nit mën nga ne kii kat tey am na position bi waa Kanta jàmbaar la c'est un homme engagé n'est-ce pas c'est un homme courageux kooku quand même il faut le reconnaître à Barthélémy Dias loolu moom il faut même pas ñu di ko poser dissidence rek problème rek mën na am entre une coalition ça existe partout en politique oui. Mais quant à de vouloir revoir que Barthélémy Dias nii c'est un dealer Barthélémy Dias c'est un traître ça c'est des mots de trop parce que liggéey na ko maintenant li am Dakar damay laaj est-ce que bon après il faut mu bay Amadou mu wax oui mais c'est-à-dire li am Dakar dama bëgg a xam est-ce que Dakar rek la am. je crois que ñu déggandoo analyse boobu nga xamante ni kii di Omar Faye leeral askan bi amal na ko démb ci plateau Ndoumbelane bi nga xamante ni nee na Aïcha ci plateau Sen TV yëkkati na ko muy analyse boo xamante ni analyse bu pertinent la analyse boo xamante ni képp ku am xel di déglu te di nitu dëgg soo ko dégloo da ngay xam ne Omar Faye lu mu wax yu wér péng la wax yu mën a dugg ci nopp la wax la yoo xamante ni li fi xewoon démb
xew fi tey donc noonu lañ ko war a mën a waxee donc muy analyse yoo xamante ni dafa pertinent donc je crois que sénégalais yi ñoom ñoo war dellu si seen xel xam ne langue politique bi dañ leen doon nax mais il y a des gens qui disent la vérité et qui veulent apporter la lumière mais souvent suñu bëggee wax dëgg wala apporter la lumière sur certains points ngay gis ñoo xamante ni bëgguñu dëgg bëgguñu lumière dañuy jéem a fel wax boobu wala indi beneen manipulation tekk ci biir donc je crois que kaddu yooyu mu yëkkati tey wax ko je crois que c'est des kaddu yoo xamante ni tey képp kuy nitu dëgg da nga ko war a saluer ndaxte waxul pour ma Samba waxul pour ma Demba mais dafa wax pour askan bi wax pour yàlla mi moom dëgg te dëgg moom moo neex suñu borom donc je crois que Omar Faye foofu la waxee muy analyse boo xamante ni analyse bu am solo la am na jàngat yu bëri yoo xamante ni tey ñi àndoon ak Ousmane Sonko donte dañoo mer mais nañu jël dëgg teg ko seen kanam ñu appliquer li nga xamante ni Omar Faye wax na ko ndaxte loolu mooy dëgg neexul ba neexul tamit Barthélémy Dias nit ku nekk mën na ko waxal lu nekk waaye ne nit ku engagé la mën nañu ne nit ku am fit la nee nañ ne nit ku bëgg réewam la nit ku am ambition la démb bañ ko invité ci plateau Jakaarlo je crois que képp ku déglu kii nga xamante ni mooy Barthélémy Dias di nga xamante ni que kii il parle au nom du peuple sénégalais il ne parle pas au nom d'un parti ou de tel parti malgré que taxawu Sénégal la bokk Khalifa Sall la bokk gis-gisu Khalifa Sall moom moo ko arrangé gis-gisu keneen arrangé wu ko ñi koy taqal di ko naan ay élément Macky Sall la ñu nekk ku déglu démbu émission am Jakaarlo di nga xamante ni tey 30 millions yi nga xamante ni sax fonds politique la Macky Sall am ko di ci dimbale ku nekk te ku nekk xam na ni mairie parfois day am urgence yoo xamante ni war na ko dimbalee ñëpp bu ñu fàtte ni que Barthélémy Dias est le maire de Dakar Dakar ça appartient à tout le monde képp ku yeewoo Dakar Barthélémy Dias mooy sa maire nga bokk APR Barth mooy sa maire nga bokk taxawu Barth mooy sa maire nga bokkoon Pastef Barth mooy sa maire nga bokkoon gëm sa bopp Barth mooy sa maire nga bokk PUR foo mën a bokk Barth mooy sa maire soxla boo am muy urgence jëm ci wàllu budget social Barth daf la ci war a jàppale muy 30 millions yoo xam ne dañ ko retiré woon ba mu ko dajeeg Macky Sall wax ko nañ ko delloo nee na ba tey jii Macky Sall delloo ko kon tey ñii naan Barth élément Macky Sall la wala moom looy noppam ak nangam sangam Barth dafa xam politique xam luy champ politique juddoo ci politique yaroo ci politique màggee ci politique ñu ngénte ko politique Barth daj du nekk ci politique mu xeex bu nekk ci politique xeex bu mu mën a xeex mosu ci génne ak ndam parce que wax na leen ko démb nee na façon xeex bu nekk def na ko résistance bu nekk def na ko mais bu mu demee ba toog xam ne ni que état moom mënu ko gagné c'est la dellu siwaat te àdduna noonu lay doxee nit ki soo jëlee benn chemin di ci dem chemin bi mënoo ci gagné da ngay changer tactique équipe nationale buy football tey saa yu demee mu am défaite saa yu demee mu jël benn tactique am défaite war na xoolaat boppam changer tactique xool naka laay def pour am victoire Barth dem na ba ne leen 2017 man maa fi taxawoon ne suñu bokkul élection du fi am ndax élection am na wala amul nee na ma élection am na kon man dama xam ne que état kenn du ko gagné ci xeex ndaxte état moo yor ay moyens yor ay doole yoo xamante ne xajul ci benn mbindeef buy taxaw ci suuf état mécanisme la état machine la yow nit nag ay sympathisant nga am ak ay nit yenn saa yi ñu ànd ak yow suñu sonnee du leen ko jaral duñu dem jusqu'au bout gis nga conseil yi mu wax nee na bés bu ko Ousmane Sonko déglu woon tey Ousmane Sonko du déggu prison et puis c'est vrai parce que Ousmane Sonko dafa ñëw ci politique Ousmane Sonko mbappatu Ousmane Sonko deful combat grosse suukar Ousmane Sonko deful combat saako ceeb Ousmane Sonko deful combat nag Ousmane Sonko deful premier combat 50 000 Ousmane Sonko deful deuxième combat 75 000 Ousmane Sonko deful troisième combat 100 000 Ousmane Sonko deful quatrième combat 300 000 Ousmane Sonko xëy rek bëgg a jouer grand combat est-ce que loolu mën na nekk. Balla Gaye Modou Lo Yékini Tyson balaa ñuy dégg roi des arènes Bombardier je crois que dafa am jaar-jaar boo xamante ni jaar nañ ko. aduna nag sooy dugg ci dara da ngay mbapat tey Balla Gaye bii nga xamante ni tey moo fi déggoon roi des arènes laaj leen ko ñaata mbapat la jaar ñaata premier combat la jaar ñaata deuxième combat troisième combat balaa muy jouer grand combat je crois que atmosphère politique noonu lay doxee Barthélémy Dias dafa mbapat jaar premier combat deuxième combat troisième combat quatrième combat cinquième combat muy yóotu ji grand combat Ousmane Sonko nag dafa yeewu rek ne damay def grand combat imagine tey kuy soog a dugg ci làmb bëgg a jàkkaarloog Bombardier Modou Lo ne day jouer ci grand combat est-ce que dina ci am victoire et je crois que leçon boobu la Ousmane Sonko comprendre woon et aujourd'hui loolu la nekk di fay loolu mooy conséquence bi nga xamante ne tey moo tas Pastef loolu mooy conséquence bi nga xamante ne 602 personnes yi nga xamante ne ñu ngi toppoon ci ginnaaw Ousmane Sonko nekk sous mandat de dépôt
loolu moo tax tey seen leader à 5 mois des élections mu nekk sous mandat de dépôt tey li ñu liggéeyoon yëpp ci projet 2014 2015 2016 2017 ñu am benn projet lépp Ousmane Sonko këpp na yalwaan bi ci lan jaawle précipitation ak vitesse. précipitation dafa am signification vitesse am signification te dafa am course yoo xamante ne soo koy daw dafa am noo koy dawee du course d'endurance course de marathon la marathon mooy nga xool naka ngay def ba cheminer ba egsi sa objectif mais course bi du question ni que damay daw rek romb ñëpp pour nekk premier non non y a des obstacles et Ousmane Sonko n'a pas su contourner les obstacles et je crois que démb Barthélémy Dias wax na ko ma xam ne ni que mu neex mu naqari je suis pas avec Barthélémy Dias politiquement parce que gëmuma benn politicien mais tey Barthélémy Dias en tant que personne en tant que maire de Dakar c'est quelqu'un que j'estime beaucoup c'est quelqu'un que j'ai vu que mu am détermination am engagement am pas-pas am yéene am respect ci réewam am patriotisme bëgg réewam am engagement bu déterminant pour xeex pour egg objectif am ku dégg Barthélémy Dias nu mu waxee il a vu par rapport à son âge par rapport à l'âge de Ousmane Sonko benn at la ko magee te tey ñu xam ne ni que am na lu ñuy defee seen xel pour dem am nañu atu yeneen ñaari mandat sax mu fekk leen ci yàlla jox leen ko ñu jël ko ñu gérer parce que seen kàttan may na leen ko seen at may na leen ko mais jamono jooju Ousmane Sonko dafa jaawle précipitation ak vitesse foog ni ko mbooloo bi génn yépp moom la ñu topp ma yàgg ko wax ma ne Ousmane Sonko mbooloo bi toppuñu ko bàyyi leen di wax ni que ñëpp moom la ñu topp parce que sénégalais parfois dañuy dem ak émotion du ñu dem ak xel parfois da ngay les faits et si on dit vrai quand même de 2012 à 2023 amul benn élection boo xamante ni Benno Bokk Yaakaar ñàkk na ko muy parti au pouvoir ak nu mu mënta demee ñoom ñoo gagné su dee benn la ñu rawee wala genn wala nit sax la ñu rawee ñoom ñoo gagné kon donc nit da ngay def calcul politique ni mu ko waxee rek lay appuyé waat politique xel moo koy def mais du xol politique xel moo koy def waaye du chauffeur yi politique xel moo koy def waaye du violence politique xel moo koy def waaye du appel à l'insurrection politique xel moo koy def waaye du ay résistance yoo xamante ni amul début amul fin nit da ngay am objectif ci sa vie tey su ngeen xoolee la majorité yi toppoon Ousmane Sonko di saaga di yàq di def gassa soo xoolee seen niveau d'intellectuel mënoo ci génnee 1% d'intelligence c'est des gens qui ne réfléchissent pas c'est des gens yoo xamante ni amuñu objectif c'est des gens yoo xamante ni amuñu ambition c'est des gens yoo xamante ni dañu saccager seen vie comment ils ont saccagé leur vie bi leen yàlla mayee doole ñu toll ci war a dem jàngi xam-xam jàngiwuñu xam-xam dañoo tëdd di fo di def li leen neex yàlla may leen chance ñu war a wuti ji xam-xam pour am métier defuñu ko ñu toll ci 18 ans 20 ans 21 ans bëgg a régler seen soxla ñu toog ci bopp ko ñi di naan ataaya di werante ci artiste bi wala mbër bi booba ñi amoon objectif am persévérance am perspective ñu ngi doon daan seen doole di dem am ñoo xamante ni tey dañoo xëy bëgg a yeewu suba màgg tekki yor ay milliards alors que ñaanuñu benn coono comme yàlla ni mu ko waxee rek ki sonn na démb ci naaj bi mooy noppale ku suba ci ker gi ku noppale ku démb ci ker gi mooy sonn suba ci naaj bi moo tax tey genn wala ñu topp Ousmane Sonko yëpp nekk ci mbedd bi nekk ci naaj bi di xeex ak di sànni xeer ak di yàq li nga xamante ni yow sa alal la li nga xamante ni yow yaa ko moom li nga xamante ni yow mi taxaw ne dama bëgg changement indiwaat nangam mu leer na li que tey ki ngay bëgg a wooteel su ñëwee nekk président loolu yëpp daf koy defaraat balaa muy commencer liggéey amuñu xel ils ne réfléchissent pas ils n'analysent pas et je crois que dans la vie soo ci nekkee da ngay am xel am analyse donc loolu moo tax ma ne ça se discute am na ay points yoo xamante ne foog ñu toog sur VIP People TV waxtaanee ko fa dama bëgg ñu seetaani yeneen vidéo dellu si waat. waaw gars yi ñi préparation màggal lañ doon def opération màggal nee nañ pour ñu bënn oto yi bu kenn màggali waaw pour bënn oto yi bu koy waaj Kaolack lañ leen jàppee. am mbokk maa ngi lay ziar non weñ yooyu ñu ràbb teguñ ko ci kaw tali de weñ yooyu dañ koy sànni weñ yooyu dañ leen a sat bu ci nekk dañoo sat cat bopp bi ku xam sunjung loolu ñu daan defal nag yi pour bañ mu nàmp format boobu lañ ko def ak sunjung dañoo nàmm cat yi fu ne ni bu ñu séenee mbooloo weñ gi boo ko jëlee sànni day ne di xalambaayu du dem comme dal fu mu la dal nga yàqu
bu dalee sa kanam sa bët yàqu, bu dalee sa bakkan sa samkaang toj, bu dalee sa bopp bënn, bu dalee sa biir bi sa biir bënn, fu mu la dal nga yàqu. weñ yi loolu lay jëriñ te luñ ko ci kaw tali bi de dañ koy sànni nit ñi, dañ koy sànni fu ne buñ matee fukk taxaw benn digg kenn ku ne xalab fu mu dal fukki nit danañ fa gaañu. kon ñoo seetaandoo vidéo yooyu nga xamante ni romb na yi ci njëkk doon ay defkatu ñaaw teef ñi nga xamante ni saa yu ñu leen tuddee ay terroristes nit ñi taxaw ci plateau yi di défendre di naan lan mooy acte terroriste amu fii ay wax la des trucs consorts mais tungu ne du teew ñuy nataal Ousmane Sonko moo def ay njombeem, Ousmane Sonko moo def ay erreur politique am, Ousmane Sonko moo tooñ boppam, jotul ak état, jotul ak ma Samba, jotul ak ma Demba. Ousmane Sonko moo naagoom, Ousmane Sonko moo yëg boppam ba fàttee ni que yàlla moo yor doole moom yorul doole. Ousmane Sonko foog ni yor na doole boo xamante ni asamaan si su doon daanu tey su waxee ay militant bi dañ koy téye mu taxaw te boobu dafa réer. ñu topp ci ginnaawam nag di def ay ñaawteef ci cocktail molotov la jóge woon ñu koy liggéey jëlee ko Casamance si temps wu guerre bi ku nekk xam na ne Casamance plus de 30 ans ci guerre la ñu dëkk ci defar ay mines antipersonnelles la ñu dëkk ci defar ay cocktail molotov la ñu dëkk ngir lan dañu jàpp ni Casamance bokkul ci Sénégal dafa war am indépendance am muy loo xamante ne mënta nekk ñi leen ko gëmloo xam nañu mënta nekk ndaxte plus de 30 ans ñi ngi ci di xeex te mënuñu ci am ndam ku réfléchir am responsabilité am maturité xam ne loolu mënta nekk ñu jël ñenn ñi bëgg leen yar ci loolu gëmloo leen loolu am ay xeetu ngànnaay yoo xamante ni day détruire day yàq nekk ci seen biir Ousmane Sonko mbubboo Casamance dugg ci langue politique bi ànd ak ñooñu jël loolu dugal ko ci Sénégal manifester nañu manifestation bu nekk taal nañu ay pneu sànni nañu xeer defar nañu lance-pierre sànni nañu ay grenade boobu lacrymogène amul grenade moo amoon am da ngay xëcc sànni mooy yi balaa muy exploser ñu jëlaat ko delloowaat ko policier yooyu yëpp gis nañ ko fi mais mosuñu fi gis cocktail molotov bi lakk kër Matar Ba bi lakk oto Zator Mbaye bi lakk kër Serigne Mbaye Thiam bi lakk ay kër jaamur bi lakk ay Auchan bi ñu sànni barki démb ci bus Tata ba ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan muy ay xeetu ñaawteef yoo xamante ni mosuñu ko gis Sénégal ñi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko su amee problème yëkkati appel à l'insurrection ñu koy gis ci Sénégal ñeen fukki nit ak lu ëpp ñàkk seen bakkan suuf seddagul seen kaw ndaxte justice n'est pas encore rendue tey ñi gis ñeneen ñi jàpp Ousmane Sonko première wax bi ñu njëkk a wax ci seen réseaux sociaux yi comme ni ñu dofee nee nañu comme jàpp nañu Ousmane Sonko màggal Touba du am gàmmu du am dara du am dañuy yàq lépp dañuy saccager lépp gàmmu mag Ousmane Sonko mag bàyyi Ousmane Sonko mag seen bàyyi yéen ñooñu di wax mag suma bàyyi mag bàyyi ma Samba mag bàyyi ba Demba Cheikh Ahmadou Bamba ba muy liggéey ba màggal Touba di am boobu xalaatuñu Ousmane Sonko dina juddu bay màgg bay doon leader wala ba doon politicien wala yow di nga juddu gàmmu ba muy am muy gudd yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen ngeen ne ay jullit ngeen akkan ngeen ne loolu ngeen di perturber parce que jàpp nañu Ousmane Sonko moo tax pour wanate leen Sénégal que ñi topp ci Ousmane Sonko est-ce que ay nit lañu nee naa leen nit ak bàyyi ma lan lañ koy différencier maanaam mooy lan xel xalaat ñu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko yëpp kenn du ci xalaat yor xar ci kër di ko yar moo gën nga yar leen xar di nga ko jox mu lekk jox ko mu naan soo amee soxla soo ko jaayee mu fajal la sa soxla tey soo bëggoon dawal soo ko rayee nga am ci dawal mu jëriñ la mais ñu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko amuñu njëriñ ci biir kër amuñu njëriñ ci mbedd amuñu njëriñ ci àll yàq mooy seen métier sàcc agressé def yu kenn xamul ak violence ñooñu ñoo préparé xeetu ñaawte fii nga gisante muy ay weñ yu ñu defar dugg ci seen biir kër dajaloo yàlla tiim leen xam ne ay defkatu ñaawteef lañu xalaatuñu ci dara màggal Tuubaa su jotee naka lañ koy saboté nekk ci tali wala nekk ci yoon yi fu ñu gis mbooloo bu wàccee ñu sànni ko fa pour gaañ ay doomu aadama lii mooy parti Ousmane Sonko yéen ngeen ne bu ñu tas parti Ousmane Sonko ñu tas ko wala ñu nak ko tas dagan na wala dagarul yéen askanu Sénégal laay waxal est-ce que ñii jar nañoo bàyyi ci réew est-ce que ñii jaral nañu ñaanal ay liberté suñu leen jàppee ci biti genre xeet yi suñu leen jàppee caabi dafa war a damm si seen ginnaaw ba nga xamante ne ba keroog yow man xiyaam du ñu génn fu ñu nekk parce que du ñu ay nit yu baax du ñu ay nit yuy xalaat yu baax du ñu ay nit yuy jëf lu baax waaye yàlla moo leen ëpp doole
ki moom màggal bi Cheikh Ahmadou Bamba moo leen ëpp doole ki moom gàmmu bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën di mindeef moo leen ëpp doole du ay mbiram ngeen di saccagé wala di ko yàq ngeen génn ci àllum nen ñooñu la yoon teg loxo tey. Est-ce que tey sénégalais yi défendre Ousmane Sonko wala di défendre ñi ànd ak Ousmane Sonko tey suñu tegee seen bët ci lii lan la ñuy wax ma foog ni tey ci plateau de télévision yi ku ci toog nga xamante ni da ngeen war a informer nit ñi sensibiliser leen jox leen une bonne information est-ce que waru leen woon jël lii nga ne nañ taxaw xeex lii nga ñaawal ko mais dégguma si benn plateau boo xamante ni yéene ci yàbbi ku ko ci def si journal nga def brosse ko benn 30 secondes romb dem sa yoon. Alors que suñu jàppoon tey benn Ousmane Sonko ñu jël ko def ko pendant une semaine de débat sur leur plateau de télévision on dirait que Ousmane Sonko est un super naturel on dirait que Ousmane Sonko moo gën Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu am raison garder di jëfandikoo suñu xel jël yàlla teg ko suñu kanam xam ne moom dëgg mooy njëkk te mooy mujj lu ñu mën a wax ci àdduna dañu xam ne que yàlla jiitu nañu suñu xel ak suñu xalaat balaa ñu koy wax nañu xam yàlla xam na ban yéene ak ban bébét lañu am balaa ñu koy wax kon mën nañu nax suñu bopp mais mënuñu nax yàlla suñu borom dañu am raison garder ci lii nga xamante ni mi ngi xew Sénégal te mosu fi xew lay raam nag ca ñeg ba la jëm nañu teel a jël suñuy matuwaay freiné ñii yoon na leen teg daan yoo xamante ni moo gën a métti ci ay daan yu ñu mosul teg doomu aadama ci Sénégal. ñu gis beneen vidéo bi ay doomu Sénégal ndawu Sénégal yàlla def ñu dem bitim réew état du Sénégal jël ci ay moyens tabaxal leen ay consulat ay ambassade pour seeni ay soxla seeni ay problème suñu soxlaa kayit suñu soxlaa carte d'identité suñu soxlaa extrait de naissance lépp lu ñu soxla ba nit su fa faatoo sax pour ñu defal ko certificat de décès pour ñu teg ko ci avion foofu lañ koy amee jàpp nañu yaa yooyu Ousmane Sonko ci ay njombeem ak ay toj-tojam ñoom nee nañu dañuy dem saccager ji consulat yooyu est-ce que tey jeunes yi ay jeunes yu ñu war a déglu lañu est-ce que jeunes yi ñooy taxaw ci mbedd bi takk ay bracelet di naan patriote oui Pastef Ousmane Sonko la solution Ousmane Sonko mooy changer réew mi Ousmane Sonko mooy defar solution bi est-ce que tey ñii war nañu basé wu ci ñii ñi xamante ni ñii mën nañu tabax réew potu Sambour sax mënuñu ko tafar waxtuma la ak tabax réew potu Sambour bi ñuy toog pour soulager wu ñoom mënuñu ko defar may defar réew ay xale yu xamadi ay xale yu inconscient yoo xamante ni foowee nañu seen àdduna dem ba Europe au lieu ñu xool naka lañ def pour daan seen doole wala xool waa Europe naka la ñu développé pour maîtriser wu ci ñoom ñooy nekk di toj ay consulat ndaxte bédoo bi la ñuy tox muy yàmbaa bi nekk ci drogue bi nekk ci sàngara bi di naan ba màndi saccagé seen àdduna yàq seen àdduna ñu bëgg a yàqaale àdduna ñeneen li Olof Njaay di wax rek picc bu lakk ci tar day bëgg a morom comme ñoom seen àdduna jaratul dara ñeneen dañuy yàq àdduna ñeneen mais je crois que yéen sénégalais yu nekk ci diaspora bi yéen a war a jóg jàkkaarloog ñii ndaxte xam ngeen leen yéen ñi nekk ci jàkkaarloog vous vous connaissez très bien ndaxte barew leen nekku leen Sénégal il faut les dénoncer ces gens là police fédérale ubbi na enquête bërki démb ambassade du Canada gis ngeen li fa xew 15 personnes sont recherchées ne soyez pas complices de ces malfaiteurs dénoncez leen yàqaluñu ma Samba yàqaluñu ma Demba yàqaluñu Ousmane Sonko yàqaluñu jabar Ousmane Sonko nii doomu Ousmane Sonko nii Macky Sall nii Bougane Gueye Dany nii Tange Tandian yéen seen bopp ngeen yàqal xam nga ngeen yàqal seen bopp consulat yooyu yéen lay jëriñ yéen a fa am soxla ñun ñu nekk Sénégal amuñu fa soxla yéen a ngi gas seen bàmmeel di ci suul seen bopp changement bi ngeen bëgg pour folli nit wala fal nit foofu ngeen di voté foofu ngeen di fale su ngeen tojee consulat yi fan ngeen di voté kon yéen ñëpp du ngeen voté ce qui vous montre que vous n'êtes pas intelligents vous êtes tous des cons vous êtes tous des analphabètes vous êtes tous des ignorants vous êtes tous des inconscients nit waru leen woowee sax ay nit ay bàyyi ma lañ leen war woowee wut ay buum takk leen ko genre nit yi xaj moo leen gën xaj bi nga yar sa kër di ko jox mu lekk tey gan su fa ñëwoon raayal ko boppam suba soo fa dellu soité mu yëngalal la geen yéen ñi tabaxal leen ay consulat pour seen ay soxla ngeen jóg ngeen naan da ngeen koy saccager di vandaliser ngeen foog ni loolu mooy acte de guerrier acte de guerrier du loolu de acte de guerrier mooy nga yeewu suba teel julli respecte say waxtu dem dóori waar muy métti nga ñafante ko jaayante ko takk sa biir ñëw Sénégal investir ubbi ay société ay doomu Sénégal mën ci am wala nga taral sa ndey taral say waajur di leen defaral loolu ak loolu mais du dem ci ay consulat di xëcc ay affaire bàyyi ba ñëpp wàcc ngeen di yuuxu ay parfois koo ñëw yer téléphone am ana ko nekk fii ana Khalifa Sall lu tax nga trahir Ousmane Sonko
c'est-à-dire que c'est des drogués ñoom ñëpp ay drogués la ñu. du lu logique électorat diaspora bi matul 4%. munu leen fal munu leen folli loolu ngeen xamul yéen diaspora bi yuy mbàkkoo munu leen fal munu leen folli matul leen 4%. suñu dajale woon électorat diaspora bi yëpp ñu jël ko votel ko benn nit mënu koo yóbbu premier tour loolu il faut que ngeen def ko seen bopp matul leen 4%. bu leen fàtte ne ci plus de 17 millions de sénégalais yi 3 millions 500 kese ñooy voté 3 millions 500 kese ñooy fal président ñooy folli président ci 3 millions 500 yooyu matul leen 4%. diaspora bi suñu boole woon ñëpp sénégalais yu nekk ci diaspora bi yëpp ñu boole seen carte ñu sottil ko Ousmane Sonko mënu ko yóbbu premier tour mënul fal Ousmane Sonko mënu leen folli Macky Sall mënu leen folli Massamba mënu leen folli Mademba parce que yéen a ngi réer ci ay nuages yéen a ngi réer ci di rêver debout kon donc consulat yi ngeen di yàq il faut que ngeen arrêté ko xam ne seen yëfi bopp ngeen di yàq Massamba sonn ci Mademba sonn ci yéen a fay soxla extrait de naissance yéen a fay am jabar am fa ay doom yéen ay soxla passeport yéen ay soxla këyit te këyit bés boo ko fa soxlaa ñu laa jël sa passeport pays d'origine fan nga koy amee ci consulat ba soo ko amul doo mës a am këyit boobu est-ce que yéen a ngi xalaat est-ce que yéen a ngi xalaat est-ce que tey ñu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ñi ngi xalaat yéen nee ngeen jeunesse bi mooy jeunesse bu consciente nee ngeen jeunesse bii ñooy jeunesse bu réfléchir ñu yaakaar seen avenir suba Ousmane Sonko moo koy créé mais kii yaakaar sa avenir suba diw moo koy créé mais doo yàq li fi jot a nekk da ngay bàyyi li fi jot a nekk nga xool yow lan nga ciy yokk mais soo yàqee li fi jot a nekk kooku su ñëwee dafay defar li fi jot a nekk pare balaa muy tal sa avenir donc amu leen xel vous êtes pas des réfléchis tel soit leen seen xel ngeen toog xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar donc c'était ça muy ñi nga xamante ne ñi ngi yàq consulat yi ak ñi préparé seen ay actes terroristes pour yàq màggalu Touba ku ci nekk ci ñoom yoon teg na la loxo na leen yoon teg ay daan yu gën a métti ñi nga xamante ne ñoo saccagé consulat New York yéen ñi nekk New York a xamante ngeen ñi nekk 116 xamante ne ñu nekk 125 xamante ne ñu nekk 132 xamante nañu yéen ñëpp xamante ngeen dëkk boo mën a nekk muy New York muy Washington muy Atlanta muy Seattle muy Philadelphie fépp waay mën a nekk muy Ohio muy Cincinnati yéen ñëpp xamante ngeen dénoncer ces jeunes là inconscients yi leen di yàqal yéen da ngeen dem pour daan seen doole pour liggéey pour yëkkati seen turu Sénégal tey américain bi su leen di xool day xam ne vous êtes des vandales yéen jaru leen woon sax ñëw ci réew mi mais dafa neex nag Amérique pays de liberté la mais dañ leen di reetaan yéen ñi nekk Canada tey li ngeen def seen bopp ngeen ko def ay yéen a fay soxla këyit yéen a fay soxla carte d'identité yéen a fay voté jee toj leen consulat yëpp ngeen xool ndax élection su jotee di ngeen voté à quoi ça sert votre combat xeex boo xamante ni élection su jotee mënoo voté mënoo tànn lu tax mënoo tànn yow yaa yàq fi nga doon tànnee delloo si waat leen seen xel de ça je vous le dis carrément mu doonoon benn émission ça se discute sur VIP People TV la chaîne des grands événements s'informer juste c'est vrai mooy ni ma leen ko waxee dañuy ñëwaat ci beneen cas bi nga xamante ni amoon na démb fële ci plateau Ndoumbelane bi nga xamante ni Néné Aïcha moo ko doon animé am ci ay invité ak ay chroniqueurs am ñu gisaañee ci nag benn fait boo xamante ni fait bu insolent kii di Serigne Saliou Gueye ku nekk xam na ni c'est un chroniqueur il se dit journaliste c'est un journaliste mais ñëpp xam nañu ci ay chroniques am ay partisans la dafa dire qu'il défend qu'une seule personne à la télé muy kan les intérêts de Ousmane Sonko tout ce qui n'est pas intérêt de Ousmane Sonko du dëgg fen la et il sort la dictature bërki démb si sama 2TA seetaan ngeen ko digganteem ak Kader moom mu wax xalaatam ba noppi nu mu gisee fay question bi ñu ko posé Kader di chroniqueur ni moom du ndayam du baayam ëpp ko xam-xam ëpp ko lijaasa présenté wul émission présenté wul émission Kader di joxe xalaatam ne Kader bul joxe sa xalaat li ngay wax hors sujet la nangam sangam tu ne connais rien du tout xamoo dara te su ngeen seetloo seen TV dem leen ngeen xooli plateau Serigne Saliou Gueye benn wax la wax rek moom donc moo xam dara keneen ko wax mu ne yow xamoo dara yow xamoo dara yow xamoo dara démb ba mu ñëwee ci plateau ñu bàyyi ko mu argumenté mu joxe xalaatam wax gis-gisam wax léppam kenn daggu ko benn yoon ci parole kenn daggu ko benn yoon ñu jël parole bi jox ko Lamine Bara commencé tontu Serigne Saliou Gueye ne day perturber émission bi bëgg a arrêté sëñ Bara ci lu muy wax na Lamine Bara di moins ci lu muy wax nangam sangam dañu seetaani vidéo bi dellu si waat wante boo gisee ñu bëri tey fii day fa justice convoqué leen comme sëñ Saliou bu yàggul ak ñeneen ay déclaration yu mel nii la nga koy def teg ko ci doomu aadama te teguloo ko fenn amuloo ci benn preuve
man. bu ñu la wooyee non Lamine dama bëgg a préciser rek. oui mais Lamine dama la bëgg a préciser il faut bala ngay dem éviter aussi cette déclaration là. waaw non dafa naaj rek dama la bëgg a préciser rek da nga dugg foo xam waroo fa dugg. déglu rek. non da nga dugg foo xam waroo fa dugg. non dama la bëgg a préciser bala ngay continuer. bàyyi ñu dem rek. waaw kon nag bul tuddati man li ma yóbbu kaso bu ko tuddati. c'est pas l'objet du débat. voilà bon très bien bu ko tuddati parce que le juge m'a interdit d'en parler donc bu ci wax wala ci rajo parole publique. personne n'en parle vraiment. il faut éviter di jël ay accusations yoo tegul fenn ci doomu aadama. Saliou dégg naa la nga wax sur le ministre de la justice. Au nom de quoi le ministre de la justice ne doit pas parler des questions de justice. non tegloo ko sur les décisions de justice amu ci droit. Saliou da nga may déglu. sur les décisions non du ma la déglu foofu du ma la déglu. non il faut arrêter. sur les décisions de justice du ma la déglu que je donne mes arguments. non du ma la déglu foofu. c'est ça sujet sur le ministre n'a pas le droit de se prononcer sur les décisions de justice. Laisse-moi parler. Si tu es courageux, laisse-moi parler, après tu reviens. dama ne il peut parler de la justice. Laisse-moi préciser ma pensée. C'est moi qui ai la parole ou je ne l'ai pas. C'est moi qui ai la parole ou je ne l'ai pas. Il faut arrêter. Je n'arrête pas. Tu n'as pas le droit de dire que le ministre de la Justice n'a pas le droit de parler des questions. Il est le ministre de la Justice. J'ai dit des décisions de justice. Vous dites qu'il ne parle pas de la justice. Le mot c'est clair. Des décisions de justice là. Saliou, si tu es un intellectuel, ce que tu fais, c'est de la malhonnêteté intellectuelle. Parce que tu veux mettre mes propos là où je n'ai pas dit. Moi, je t'ai bien écouté. Tu as dit que tu ne dois pas parler des décisions de justice. Quand un dossier est en cours, le ministre n'en parle pas. Mais même après, le ministre n'a même pas le droit de l'interpréter. Non, quand je te dis là, il n'a pas le droit de se prononcer sur ça. Tu le sauras. Un ministre il faut éviter ces comportements-là. C'est ces comportements-là qui font que je ne veux pas évoquer ça parce que tu as été convoqué, c'est à cause de ça. Tu fais preuve des fois de malhonnêteté intellectuelle. Je suis désolé de regretter de le dire. C'est ça. Le ministre de la Justice et le gouvernement sont garants de la distribution correcte de la justice. kon yaakaar naa ni ñoo seetaanandoo vidéo boobu nga xamante ni débat bi métti woon na ci diggante Lamine Bara ak kii nga xamante ni mooy Serigne Saliou Gueye di chroniqueur nekk foofu ca Sen TV donte moom wax na xalaatam ba noppi kenn dagg ko wax na gis-gisam attaqué na ku ko neex taxaw na ba ne Ismaïla Madior Fall du moom moo war a taxaw di naan kii éligible na wala éligible du moom war a taxaw ne kii nangam sangam la wala kii nangam sangamul chaque jour mu toog tàkkale Antoine Diome wax ko lu ko neex toog na ci plateau bi nee na c'est pas au préfet de Ngor Almadies qui dit que Ousmane Sonko est rayé des listes électorales c'est au tribunal de le faire jël benn liste yónnee ko ministre de l'intérieur nangam sangam moom am na sañ-sañu wax loolu moom nee na moom am na sañ-sañu wax loolu préfet amul sañ-sañu wax loolu Ismaïla Madior Fall ministre de la justice amul sañ-sañu prononcé wu ci loolu nee na moom moo ko wax ñu nangul ko. Lamine Bara ñëw di tontu ci question xam ne ñu ngi soulever yoo xamante ni ay temps wu Covid la nangam sangam ba ci moom Serigne Saliou Gueye toog ci plateau Sen TV wax ay accusations yu gratuites ci nit ba ñu ne ko jëbet yóbbu ko tëj ko ci kaso bi ba ñu ñaanal ko liberté provisoire Serigne Saliou Gueye nee na bu mu wax moom lan moo tax ñu tëj ko ci kaso bi. Serigne Saliou Gueye nee na bu Lamine Bara wax lan moo tax moom ñu tëj ko ci kaso bi nag génn ci loolu nangam sangam te lu muy wax dara taxawu ci bëgg perturber plateau bi est-ce que Serigne Saliou Gueye il est démocrate? Est-ce que Serigne Saliou Gueye xam na lan mooy liberté d'expression? Est-ce que Serigne Saliou Gueye xam na lan mooy respect de l'invité sur un plateau? C'est dommage. Serigne Saliou Gueye yàgg naa toog ci plateau man leen il est rempli de colère, il est rempli de haine. te ngay xool kanam bi xool suy wax nu muy saxaaree. Serigne Saliou Gueye dara jaru ko. Serigne Saliou Gueye wàcceel sa bopp defaraat sa xol raxas haine bi nekk ci sa xol. sooy defati plateau jëlal kaasu ndox chaque jour. nga ne inna anzalnaakal kaw tari si juróom-ñaari yaa salaam di ko naan day raxas bu bon lu nekk ci sa xol day raxas haine day raxas xol bu bon day raxas yéene ju bon ci nit sëñ Saliou Gueye loolu maa la ko baaxee. Serigne Saliou Gueye taxaw na critiquer ñëpp nee na Lamine Bara amul sañ-sañ wax ko Serigne Saliou Gueye di homme public taxaw ci média di wax moom mu am sañ-sañ wax ci ministre de la justice moom mu am sañ-sañ wax ci ministre de l'intérieur moom mu am sañ-sañ wax ci Macky Sall. Serigne Saliou Gueye nee na kenn amul sañ-sañ wax ci moom te képp ku ñu posé question ngay wax loo xamante ni arrangé wu ko moom dalay fel uniquement lu ko arrangé mooy les intérêts de Ousmane Sonko et Serigne Saliou Gueye sait que Ousmane Sonko ment sur toute la longueur du matin midi au soir et il n'ose pas le dire Serigne Saliou Gueye ngalawaay wàcceel sa casquette journaliste sa chroniqueur nga dem jënd ji carte wala parti nga nekk
ami et souteneur et sympathisant de Ousmane Sonko ñu lay invité ci plateau yi nga défendre ko Serigne Saliou Gueye tu fais plus partie de ce corps de métier bokk nga ci ñu yàq journalisme bokk nga ci ñu yàq presse tu es rempli de haine tu es irrespectueux ni nga amee sañ-sañ toog sa plateau di attaquer état bi di attaquer lu la neex alors que tegoo ko ci dëgg te effectivement sa ñaata morom ñoo toog ci plateau di wax luy dëgg te yoon tegu leen loxo da nga jël ay accusations gratuites di tool ñu yóbbu la amoo ci firnde amoo ci preuve nga nekk foofu di journaliste yi di solidaire ba nga génn ci Serigne Saliou Gueye de grâce respectel sénégalais yi li ngay def du journalisme par loola bàyyi sa par loo bi te nga respecté nit ñi ni nga amee sañ-sañ di wax ci nit ñi di leen attaqué noonu la invité am sañ-sañ wax xalaatam ci yow soo nangul loolu yow xamoo luy démocratie Serigne Saliou Gueye bu ma la déggati ngay wax liberté d'expression wala démocratie recul dafa am ci Sénégal bokk nga ci ñuy reculer la démocratie dans la presse tu ne respectes pas l'expression des autres tu ne respectes pas l'avis des autres tu crois que yow loo wax rek moo baax chaque fois sa plateau débat très houleux ak Serigne Saliou Gueye nangam ak Serigne Saliou Gueye nangam say nawle yi nga bokkal plateau xam nañu loolu nit nag am na foo xamante ni soo fa tolloo da ngay jomb def yenn yi man j'ai écrit un message en direct à Néné Aïcha nee naa ko Serigne Saliou Gueye est en train de perturber ton plateau il n'a qu'à respecter les invités qui regardent l'émission chaque jour c'est Serigne Saliou Gueye déjà tu ne respectes pas l'invité ki bàyyi ay soxlaam ñëw fekk si la plateau mais Serigne Saliou Gueye ku nga invité bàyyi ko temps mu wax yow chaque jour yaa ngi ci télé bi am nga loo war a wax soo ko waree wax nga wax ko foofu mais du yow yaay coupé nit ñi du yow yaay génnee nit ñi ba noppi nga am sañ-sañu di wax ci débat wu ñeneen soo duggee ci saako ñeneen dañuy dugg ci sa saako soo bañee ku dugg ci sa saako bul dugg ci saako ñeneen chaque jour nga toog nga ne Khalifa Sall tëj nañ ko kaso yow nga am sañ-sañ wax Khalifa Sall dañ ko dugal prison lii moo tax ñu dugal ko prison te yow bëggoo ko wax Serigne Saliou Gueye dafa dugg prison lii moo tax ñu dugal ko prison Serigne Saliou Gueye ban réew nga nekk ak ban démocratie nga nekk wala ñi lay seetaan da nga foog ne yaay seen baay wala yaa leen mën wala da nga am loo xamante ne kenn amu ko Serigne Saliou Gueye rek la waatal sa jamono nga xoolaat sa bopp xool sa toogaay ñu ma koy waxee chaque jour rek sa gémmiñ xatal sa doomu ndey moo la koy wax haine bi raxas ko ci sa xol haine bi mi ngi fenn ci sa kanam ku lay seetaan partout à travers fu ma dem ci àdduna bi États-Unis laa jógee barki dem ba New York ma fekk ñuy waxtaan man seen TV Serigne Saliou Gueye moo tax dootuma ko seetaan da ngay gis kanam bi nu muy saxaaree nga xam ne que kii dafa am haine ma ñëw barki démbu France barki démbu Italie la même chose Serigne Saliou Gueye Serigne Saliou Gueye Serigne Saliou Gueye sénégalais yi ñi ngi gis haine bi nekk ci yow télévision du fenn waxal ngir askan bi nga wàcce Ousmane Sonko waxal ngir peuple bi nga wàcce Ousmane Sonko bi ngay jàng sa xam-xam boobu Ousmane Sonko xamoo ko Bougane ba mu lay jël ci télé bi seen TV télé askan bi la ko tegalu ko télé Ousmane Sonko mérité woo place bi nga toog et Bougane Gueye Dany je te le dis et je te dis un autre message Serigne Saliou Gueye mérité wul place bu toog ndaxte respecté wul démocratie respecté wul invité yi respecté wul liberté d'expression il dit ce qui l'intéresse ak ce qu'il veut dire alors que du noonu na wàcce casquette chroniqueur wàcce casquette journaliste dem jël casquette partisan mu défendre ku ko neex ci politique mais bu mu mbubboo sa télé di mbubboo turu journaliste wala chroniqueur di wax ay wax yoo xamante ni taxawul teguwul préfet mi yor liste électorale yi fi ñuy joxee carte électeurs yi moo la ëpp xam-xam ëpp la sañ-sañ ci lu muy wax yow li nga amee sañ-sañ taxaw ne du préfet moom mooy wax dindi nañ ko ci benn liste électorale ngay naan benn groupe de presse moom moo ko bind sànni ko noonu mais groupe de presse boobu respecté ko ay journalistes lañ say nawle lañ da nga leen ragal a wax l'observateur moo ko bind lu tax ñeme woon ne l'observateur ñoom ñoo ko bind l'observateur suñ ko bindee dañ ko teg ci ay sources yow li ngay wax foo ko jëlee da nga ko teg ci ay sources da nga gis waa l'observateur taxaw ñu Serigne Saliou Gueye lu mu wax teg ko fen il faut que nga respecter say confrères te balaa ngay respecter say confrères da ngay respecter sa bopp et tu ne te respectes pas parce que soo respecté woon sa bopp doo toog ci plateau dajeeg say kilifa say moromu bàyyi nga leen naan ay xamoo dara amoo xam-xam amoo nangam yow yaa am xam-xam yow yaa am xam-xam ah kii ëpp xam-xam si àdduna bi ñëpp taxawee ñu ne ko yow yaa ëpp xam-xam si àdduna xam laa def dafa jooy nee na tout ce que je sais dans la vie en est que je sais rien lépp lu ma xam ci àdduna bi maanaam mooy xaw ma dara mais sëñ Saliou yaa xam lépp sëñ Saliou yaa mën lépp sëñ Saliou yaay daw ci kaw ñëpp sëñ Saliou yow li nga wax rek mooy taxaw sëñ Saliou moomoo nit ñi moomoo askan bi seen TV télé askan bi la ñun ñëpp a koy seetaan kon da nga ñu amal droit respect te di respecter invités yi bàyyi sa xuloo yu bëri ci plateau yi sur toutes les plateaux et toutes les invitations yi nga gis débat très houleux entre Serigne Saliou Gueye et nangam Serigne Saliou Gueye et nangam mosoo dégg débat nangam Néné Aïcha nangam Serigne Saliou Gueye yaa ngi attaqué ñëpp ñi nga toogal ci plateau bi nawloowu ñu la parce que xamuñu nuñ lay def
man du ma leen nëbb li ma wax sa ginnaaw dama koy wax sa kanam li ma wax nii tey dama ko yónnee démb Néné Aïcha parce que ñi ma doon seetaanal télé bi ils étaient tellement énervés je l'ai envoyé à Omar Faye leeral askan bi tu perturbais le plateau Lamine Bara a très bien le droit de défendre ses idées et ses expressions et son avis parce que li nga wax ba nga dugg kaso loolu lay bañ nga waxaat ko balaa ngay dugg kaso Pape Alé Niang loolu la wax ba dugg kaso ñaata journaliste ñoo fi nekk ëpp nañu 2000 journalistes suñu leen cité yéen ñi dugg kaso di wax loo xamante ni du dëgg matu leen 5 ku ñëpp tufli nga tooy ku ñëpp tufli nga tooy acharné wu ñu ci yéen ndaxte amu leen benn audimat wala benn ora ba ñuy acharné wu ci yéen mais da ngeen jalgati yoon da leen jël teg leen loxo Serigne Saliou Gueye la prochaine fois il faut respecter les invités sur le plateau et respecter le public qui a choisi de prendre leur commande et de regarder Sen TV moomoo nit ñi li ngay wax ça t'engage que toi keneen ki li muy wax ça n'engage que lui Kader su taxawee ne Ousmane Sonko dafa manqué affection nga ne lu tax muy wax loolu dafa hors sujet yéen démb ci seen plateau lan ngeen doon wax affaire Khalifa Sall Karim Wade lan nga fa indi affaire Covid bi nga xamante ni 2021 la donc yow tu es hors sujet li nga bañal Kader moom nga def Kader mooy tànn yoon bi ko neex mu tontu la Lamine Bara mooy tànn yoon bu ko neex mu tontu la kon yow du yow yaay tànnal nit ki ban yoon lay jaar pour mu tontu seen question en plus c'était pas toi qui posais les questions tu ne dirigeais pas l'émission c'est Néné Aïcha qui dirigeait l'émission respectel Néné Aïcha mi dirigeait émission am yar am teggin am personnalité ñëpp respecté ko partout yéen ko gisal seen bopp mu doonoon débat bu nga xamante ni am na ci diggante Serigne Saliou ak kii nga xamante ni mooy Lamine Bara bañ ko invité foofu ca Ndoumbelane nee naa leen lan lay indi arrogance lan lay indi haine lan lay indi colère lan lay indi li muy teg yëpp xam na ni dara lu ci dëgg dem na jëli ji ay loi nangam sangam waaw c'est comme ça qu'on avait fait Ismaïla Madior Fall Aly Ngouille Ndiaye ñoom la ñu jël ñoom ñoo mécaniser machine bi ba nga xamante ni dañu éliminer Karim Wade ba ñu waxee loolu yóbbu ko cour d'appel kooku ne ça dépasse mes compétences mais su dépasse compétences am loolu lay wax yow lu dépasse sa compétence doo ci wax da nga ciy nekk di wax loo xamante ni maîtriser woo ko miinoo ko xamoo ko yow est-ce que leer na la que Ismaïla Madior Fall ak Aly Ngouille Ndiaye loolu lañ doon manigancé tey suñu la porté woon pare ñu la indil preuve yi kan nga ko fekkee lan la manigance lan def di nga ko génnee suñu la neewaat ràpp ci kaso bi ñu naan waaye liberté d'expression journaliste yi ñu ngi leen di xoqatal ñu ngi leen xoqatalu ñu benn journaliste bu respecté éthique ak déontologie kenn xoqatu la ñu ngi fii di jaabante def seen liggéey nu mu leen neexee jàkkaarloo gi da leen Barthélémy Dias fa la nekkoon Macoumba Beye fa la nekkoon Bouba Ndour fa la nekkoon Fou Malade fa la nekkoon Badara Gadiaga fa la nekkoon un débat civilisé un débat organisé donte bokkuñu ay position bokkuñu ay argument bokkuñu ay gis-gis yow nga foog ni si télé bi non xamoo dara way nangam sangam kër si kër nañ Serigne Saliou Gueye descends sur le terrain s'il te plaît tu te ridiculises dafa am haine bu nekk ci yow wàccee ko moomu leen nit ñi moomu leen sénégalais yi mbubb bi ngeen di mbubboo nii di ko ngandaloo nii ce que j'ai dit au ministre de la communication il nous faut une assise de la presse sénégalaise ñu tegaat leen ci yoon Ousmane Sonko su leen yàqee yéen a xam Ousmane Sonko n'est pas le Sénégal Ousmane Sonko n'est pas l'avenir du Sénégal l'avenir du Sénégal c'est Dieu seulement qui le déterminera yàlla rek moo xam kan mooy avenir du Sénégal mu doonoon seen émission ça se discute bi ñu leen indiloon tey fii ci VIP People TV la chaîne des grands événements mais juste c'est vrai nee naa leen saa su ne nii lay demee lépp loo xamante ni war nañ ko waxtaanee discuter ko dinañ ci indi suñu xalaat wax ko faram-fàcce ko ngir askan bi je vous donne rendez-vous à la semaine prochaine avec un autre numéro à l'équipe technique nous avons aux caméras à la vidéo Ngouille Niang au montage Abdou Conté à la réalisation Tonge Tandian pour vos pubs et reportages appelez sur le 825 24 10 ou le 77 751 59 59 d'ici là je vous souhaite de passer une agréable journée et bon. Hello guys, une bonne nouvelle avec TapTapSend, une nouvelle application sûre et rapide. Envoyez de l'argent partout à travers le monde, que ce soit l'Europe ou les États-Unis, avec TapTapSend. Utilisez le code promo TANGE26 et gagnez 10 € sur chaque transfert. Téléchargez l'application sur Apple Store ou Play Store. Avec TapTapSend, tout est révolu.